بسم الله الرحمن الرحيم واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا يا أيها الذين آمنوا أنودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون فقال اعدل فقال ويحك
لم أعرف. قال: خبت وخسرت إن لم أكن أعدل. فقال عمر رضي الله عنه: يا رسول الله، إذن لي فيه فأضرب عنقه. فقال: نعم، فإن له أنصا فإن له أصحابا، يحضر أحدكم صلاته مع صلاته، فإن له أصحابا يحضر أحدكم صلاته مع صلاته وصيامه مع صيامه، يقرؤون القرآن لا يجاوز كراهيته، يبرقون من الدين كما يبرق السم من النبي. عباد الله، هؤلاء هم الخوارج الذين تضرر بهم الإسلام وأهله في سالف الأزمان وفي العصر الراهن أيضا، وقد قاموا بتشبيه سورة الإسلام كما جعلوا لقمة سارقة لأعدائه، وقد حرر النبي صلى الله عليه وعلى آله وعلى آله وسلم منهم الأمة في أكثر من 20 حديثا بذكر أوصافهم والأمر بقتالهم. ومن أوصافهم الثالثة في السنة المطهرة ما يلي: أولا، التعالم والجرأة على العلماء وطعم نياتهم والتحذير منهم. ثانيا، الخلل في منهج التلقي والاستدلال من إعراض عن السنة المطهرة غالبا، وسوء فهم القرآن وقلة الفقه والجهل بأصول الشريعة ومصادرها. ثالثا، صغر السن وقلة التجربة. رابعا، الطيش والسبب. خامسا، الاعتدال بالرأي والإعجاب بالنفس والغرور وتعالي. خامسا، الغلو في العبادة وصلاة الظاهر مع فساد المعتقد والباطل. سابعا، الكلام المزخرف والمنمق وكثرة المراء والإسراف والإسراف في الجدال دون تعقل للحجج وإدراكها. ثامنا، التكفير والتغليل في النار. تاسعا، استباحة دماء المسلمين المخالفين لهم وأموالهم ونسائهم وأولادهم. عاشرا، الخروج على الإمام والحاكم ومفارقة جماعة المسلمين وتفرق والنفور من الدين. حادي عشر والأخير، اتخاذهم شعارا يتميزون به عن سائر الناس. Ingisal yalla mi yewu tan ni koy gëreum ci ko baax ci ko kay ci ko dimbalé ko ni koy jéggal ci ko ñaan mu sa suñu ay bakkar ak suñu ñaaw yi ñu def kepp bu yalla gi ci baax ak yeen maari am kenn ku ko la sax kepp bu yalla sax ci baax ci maam te am kenn ku ko la gi ngi seen ni am kenn bu yewu jaar ci dëgg jaam ko di jaay ci ak na xala ak na ko jaam ko di lore sal na ci dalla ko ko Allah mon ko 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 ta ngi seede Muhammad jaam la ndaw na yalla ko yu ngol bi di ngir bu gën len ci leppel wer yalla ak na ko fa yalla ko gaare yalla ak mo yalla jog len ci yenn leer bu leer xam yalla ak gëm yalla ak jaam yalla ak metti ginaaw lu ngi ko ko jitt wax di gëna dëgg ci wax moy waxu yalla di alquran tay ñuk di gëna te gëna ci ñuk yëp moy ñuk yalla muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam di yëp ci te gëna yes moy ñu ci sax gi di lepp ñu sax gi ne bi da te bëgg bi da tan ko la ak wër la te ñu jëlé borom ñu sallallahu alaihi wa alihi wasallam bokku ci li ñi ngi dégg suñu bopp di leen dégg ragal yàlla ak jëf santaane di bàyyi tere ndax mooy jaar bi bépp xéwal ak baat asamaan ak suuf mooy tamit génn waaye ci booleen xam-xam yu àdduna yi ak yu àlla tere
seen jëf yu baax wala seen jëf ya yor jëf dañ ko perte wala boo ca jëf gën a perte ca seen jëf ya yor jëf ci àdduna boo ko ca ca koy perte ci àllaaxira duñ ko jar ñu ëllëg. Mooy ñu nga xam ni seen jëf sànq la bu yàgg ci dund àdduna seen jëf yi nga xam ni ca biti jëf yu baax la ay xeer yu julli wala ay xeer yu koor wala ay xeer ay màgg la wala ay sara wala ay sara wala ay jàng alquran wala tudd yàlla yëpp yooyu yëpp sànq maam te ñoom ña ngay defe ni ña ngay def lu baax yàlla dañu doone mooy ñi nga xam ni ñoo weeti seen laaye seen borom weeti tamit dañe dañu war a dajee moom ëllëg ba tax yàlla maam seen jëf bu yowma qiyaame yàlla na leen a mun leen feeseel leer na ci seen jëf yooye dama koy neena al buxaari ak muslim solo nañu jëlee ci al israil bu bëggre radiallahu anhu moom diggante bi nekkee yonente bi alayhi salatu wasalaam fekk bi ñu séddale ay mànk mooy àll julli ñi jëlee wa ci léeg léegi ci xare ko ne yonente bi di ko séddale saxaaba di ci nooyee xool ñi nga xam ni dañu juubee bu dees lañu di leen jox lu bari ci àll dooy ñeneen ña seen gëm jëgal bu bàyyi leen seen gëm moom sa allahu alayhi wa sallam ci noonu rek jala am jeruwaay bu ñuy wax gën fooy sera tuddoon abdallah ca la ñëw fekkoy ko ñu bokk ci xeet tamit bi mu ñëwee mu ñu yàlla bi salallahu alayhi wa sallam maanu ci sa séddale séddale gii ngay séddale maanu wut te yàlla taw wax loolu rasulullahi salallahu alayhi wa sallam yeneen bi salaa si ni toskere bi yàlla war man bu ma maanul kan mooy maanul ci kaw suuf man mi yàlla di borom asamaane suuf bu wóorul bu ma maanul man tecc naa man yeneen bi salaa alayhi wa sallam yeneen bi wax ne rek saa yi tàggat ma mën a xamaa tub ñu yaa rasulallah bàyyi ma ma toog boppam bàyyi ma rek bopp beneen bi waaye ñu xaalis moo jub ñu yaa rasulallah yeneen bi alayhi salaatu wasalaam bàyyi leen ko amaana muy julli bàyyi leen ko amaana muy julli xaali di ko ñaata ci jullikat ñooy wax ci seen làmb mu nekk seen xol bu ñu gëm yeneen bi salaa sal di bàyyi leen kii ne dina génn ci ndigga ay gaa yoo xam ni ay àndandoo lay ay gaar lay moo xam ni jukka jii mu am ak pàpas bii mu am ak gis-gis bii mu am nga xam ne dem na bay diinal rasulullah sallallahu alayhi wa sallam di diinal séddale yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di ko di contesté dana am lu jaar ci yoon wii ñoo xam ni yonente bi nee ne di ngi ñëw parce que ñooñu yéen saxaaba wala ngeenelee seen julli yéen ak ñoom seen julli da ngay xeeb seen julli yéen saxaaba ñoo ne daal julli fuuf boo leen ngeenelee seen koor yéen saxaaba yi ak koor ñooñe ñoo ne daal ko woor fuuf da ngeen xeeb seen koor yéen saxaaba ñoo ne daal ko woor fuuf boo leen ngeenelee ne ñu jaay alquran moom ak yéen ñoo ne daal ko tere alquran mu gën leen ba bari ñu jàng da ngeen xeeb da ngeen jaay alquran waaye alquran ba ñu jàng weesu wu seen bulli yeneen bi nee na ñu ëppal ci diine lu ñu doon ba teegaat ba loolu dana ñu yóbbu ba ñu génn ci diine te duñ ko yëg nañuy génne ci diine sax mooy na fekk buñ ko sànnee ab rëb noonu muy fëllee nga xam ngeen dugg fii génnee fële nee na noonu la ñu duggee ci génn diine mii fii génnee fële te duñ ko yëg fekk ba sax lenn ci rëbb boobu bu ca tàtt dere dere ci dereta bu ca tàtt lenn ci leneen tëb ci yaatu ba wala ci gres ba bu ca tàtt noonu lañu génnee ci diine di desaare ñu am lenn lu ñuy dese ci lii ñoo ñu ne kuréel boobu bopp julli moom dañuy wax al xawaaj kuréel la boppam mooy ñi nga xam ne dañu génn toog ay rëbëlëm rëbëlëm ci état islamique wala ci njiitu julli wala ci njiitu réew nga xam ni l'islam loroon na ci ñoom ak ñoom l'islam ak état islamique ci jamono ju nekk moo
Je ne sais pas si vous avez vu que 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 vous avez vu
jëmi sàngaar yi alquran bi seen tur yee rek la yàgg ñoom gaa yooyu ba tax abdullah bin amar ni dañoo jël aaya yi yàlla wàcce ko ci yéene yi ñëw fi daal di koy am léegi ci julli ndax xew islam bi wax naa ñoom ci boppam muy xabaar yooyu innama hiya suu fahmihim lilquran maanaam li tax ñu dugg ci ay bidaa asaak ak réer mooy ñàkk dégg alquran ak déggingu ñaaw bi ñu am ci alquran nee jubbuwuñ sax weddi alquran wante bañuy beddee sunna noonu tamit beddi borom xam-xam rawatina sahaaba yi dañ leen beddi woon nga am jël ñoom xam-xam beddi leen sos seen jaar ko ak seen digg ko wuccee wala xam-xam ko ñu doy leen loolu moo leen sànq ba nga xam ni ñoom lañ foogal ni loolu la aay bi dugg loolu lay tegtale tegtale ko loolu moo leen sànq noonu tamit bokk na ci seen melokaan yu leen yore fi meral mooy ay xale la di doon ay jeune bi di doon ñoo xam ni ñu ñàkk expérience taal bi kon daf laa bas naan yeneen bi nee na ay jeune lañ yoo xam ni fokk ñu sax seen bëgg seen bëgg sax fokkagul feragul ñoom ci boppam nga xam ni jeune yoo xam ni daanaka seen yaram dafa tàng seen dara tàng ñu ñàkk expérience ci àdduna ñàkk ay jaar-jaar ci àdduna ñàkk gis-gis bu sori ci àdduna ñoo ne ñu ëpp ci kuréel boobu ci jël yooyu ci jël yi lañu bokk wala ñu ëpp ci kuréel boobu ay jël yooyu loolu tax doo gis ci ñoom ay mag loolu tax ci jamono sahaaba yi ba ñuy feet ci jamono ali radiallahu anhu ba ci jamono Ousmane radiallahu anhu jamono jooju ay jël lañu kenn ci sahaaba yi bokk ci ñoom ba tax Abdoulaye bin Abbas bi ñu dajee ñoom di tàgg seen tey ñoom ba mu mag daanaka 8000 personnes ci ñoom nga xam ne 12000 la ñu woon jeddeeku sax seen dëkk bopp wut seen ngir bopp boobu ay ma xale mooy xalifa ñoom Abdoulaye bin Abbas dem fi ñoom tàgg seen tey ñoom nga xam ne 12000 personnes la ñu defoon na ba convertir ci ñoom lu mat 8000 ñeneen na laa ko bañ Abdoulaye bin Abbas bokk na ci lu leen wax kan ci sahaaba yonente bi mu ànd ak yéen ci seen i xaar ak seen i gis-gis amul kenn ku ci ànd muy mag mag ñi nga xam ne ñoo biddaa ci xam-xam sax ci xam-xam muy rasakuna ci leen seen kenn ñeewul seen xam-xam bën na bul ñeewul ay jël lañ ci doon kaw na seen melokaan boobu na seen melokaan tamit ay nit la ñoo xam ni xabar lañu demee xabar lañu demee noonu tamit dañ ay gaaw lañu demee argueur bi ñuy demee wante tamit ñu ñàkk kenn lañu wante ñu jàpp gis-gis lañu doon ñu xat lañu doon ci seen wàllu gis-gis yaatu bu ñu xale xalewu ñoo kenn yeneen bi soxla yi soxla wax nañu yaatu fi akhiri zaman qawmun fadazaatu asnani subahaa ila nga xam ne seen tali dafa des seen tali dafa des loolu bokk na ci bu ñu def yëfu nite yëfu nit duñ ko def ak nit dafa màggee ci ñoom ndax am na loo xam ne budul jiyee sax xeeru doomu aadama mooy ko nit mu koy def budul jiyee sax xeeru doomu aadama mooy ko nit mu koy def wante ñoom dañuy ci loolu lañuy nuru nag ci loolu lañuy nuru bokk na seen melokaan bokk na seen melokaan mooy nit lañu ñoo xam ni seen xalaat bopp moo leen doy dañuy yéem seen bopp ak wor ko ak woru moo leen jaar ak réew-réew bi loolu tax ñoom dañu képp ku dul ñoom moo xam sahaaba moo xam borom xam-xam nga moo xam comme la doon day leen fay jaam ñu doo daal xeebaale say xalaat ba ñoom du jël lenn sa xalaat loolu tax moo leen sahaaba yi jamonote ñoom jëm nañ leen nasiha laay leen bii ñu delloo seen laay bi non ñu di ñu ñu leen dégg sax borom xam-xam yi jamonte ñoom dem nañ jéem leen laaj bii jël yooyu mais li ñu mujjee mooy ñu wax ñi leen toog bu leen dégg ñii ay jaaru buur lañu ñii borom xam-xam buur lañu bu leen dégg ñii dañoo raar
ni dañu mbokk ni ay param pam pam aduna fi aduna ni jaar mom la ñu ko so la ñu bu le le deg ñoo do bokk na ci seen ci seen meraka bayyinatu sallallahu alayhi wasallam wa inna fikum qawman ya'buduna wa yad'una hatta yu'jaba bihim an-nas wa tu'jibuhum anfusuhum wa ahmad bisal sahih ñena ay nit ñoo dañu jaar yaalla dem ba li mom yeen nit ñi ñu leen di gis non leen di yeen ba ñoom sax bu dem ba seen bop yi yeen ba ñu fa gis yeen leen lolu bokku na ci seen baraka ñoom al-khawaj bokku seen baraka moy nit leen yo xam yu téggal leen yu ëppal ci jaar yaa ko ngi bayyana nabi sallallahu alayhi wasallam waxe ñoo daamul ci sahaba ñoo daamul wax sahaba ñoo leen gaamul jaar arfa ak tari arfa ak tudiya ak def ay sacrifice wa ko xam ni dem na ba ëppal leen wax sahaba yi mo la kene ci sahaba loolu nak moy wa ñu bari bu leen gisee merkan baax ak sem li di feeñ ci ñoom fekk ni ay pass pass yu bokk dañu yàgg ay pass pass yu yàgg lañu yàgg yéene wu ñu julli ñi lu dul tuu seen dere lu dul rey de bal dañuy dañuy jaamo yàlla ci tuu dere bu julli ak rey de loolu tax Abdoullah Ibn Abbas nee na bi ma duggee ci ñoom ngir waxtaan ak moom nee na ci daal gis nit ñu yéene ñoo xam musuma gis nit ñu gën a faatu ci ñoom ñu leen gën a faatu ci jaamu-jaamu nee na dem na ba seen loxo ya legas ne di def ñu gëlëm ndax di ko waral mooy ñoom ci àll bi lañu nekk ñu dëkkal nit ñi dañuy benn nit ñi benn leen ñu dëkkal nit ñi ci àll bi loo tax nag ñi ci dëkkal bi ñi ci bàyyi mooy kaw kaw yi jàng ko ñoo ci dugal ci jàppale yu njëkk ci àll bi lañu nekk wala léegi ba léegi ci désert bi lañu nekk ci désert bi lañu nekk ñu dëkk boo àll bi dañuy benn dañuy benn nee na gis seen xarkaat yi yëpp terrasse sucre yeeg ci boppam mag seen kàttan bi ndax lu bari bari li ñuy sucre ñoom gars yi wante àll boolu yëpp yeneen bi sa allah sallam nee na hum charru xalqi wal xaliq ñoo gën a yéen ci yàlla bi ñoom la yàlla gën a bari xaalis moom gis nañu ko solo li ko waral mooy jaamu yàlla yooyu teguñu ko ci sunna yoon nga alayhi salaatu wasalaam teguñu ko ci yoon bu wér ba te jaamu yàlla yàlla ci ñaari jaxalu bi jam ngamee ñaar sax benn bi mooy nga def ko ci yàlla rek tax ñaari ba tek nga teg ko ci sunna yàlla bi sallallahu alayhi wasallam bu loolu yàlla ko nag du mu bàyyi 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 am na xam ko yi ñu amal ko yi ñu loolu tax ñoom la ñu xëy ak la ñu bon lépp ay bàkkaar la yu mag a mag léegi sax mu génn ngeen ci l'islam aqulu ma tasmaun wa astaghfirullah li wa lakum wa lisaa'il muslimin astaghfirullah. Wante loolu progressive wante waxuma la lu def Dakar bu mag sax wa
l'islam moy c'est tara du jappi lolou l'islam la ñu gëm ko di ci andal julit ñi di ci gën di waro ma lolou di nonom ko ci lolou tara yoy ak pass pass yoy nga xam ni ay ñukkel la ñëw wala ay lënt la yoy dañ koy def ay formalement ci diiné ku ko gëmul ñu japp ni yow ci bokk gën nga ci l'islam lolou tax nga gis ñu leen gën ni ci l'islam ay sahaba ku melni ali ibn abi talib ñoo jappu ni ali gën ci l'islam parce que dañu dama jël ay nit até lolé bañ téré yalla té téré yalla né wara at wala yalla wara at il ne faut que illa lillah lolé yalla até yalla mo mo bi problème amé dina ci ay an mari ali d'accord amu sarah ali représenté muawiya d'accord amru naas représenté ni ko giso ci mbir jull ni ngir sét ni parce que ni ñom ñu ko da nga até lo ay nit bañ téré yalla Bay bo taw sax état islam yere sénégalien
jëmele ko ci julli am na ku ne lu mag dañuy doxal ci tasaaro ci wàllu islam yi yore seeni naan ne jëmele ko ci julli ñi yéene nañ ko jéggati ñoom lu tax mu ne dara parce que dañu jàpp ne ay yéefee lañ danañ wax ni julli bu doon yéefee moo gën a garaaw moo gën a bon yéefee boo xam ne dafa tasaaro yéefee loo tax ñoom dañu wax ni seen xeex ci ñoo ñu leen koy jëmale parce que dañu def ay bàkkaar yu mag seen nguur yu jar ko seen borom xam-xam yi ànd ci doon ay yéefe population bi ànd ñu ñëpp ci doon ak yéefe par rapport bi ñu dox ko ko suuf ba léegi xoolal teel ci doom saxaat yi ñu ko rey Abdoulaye bin Sabah dañoo ñëw di ko yow yaay kan mu ni man maay Abdoulaye bin Sabah doomu saxaat bu teel doom fekk ñoom lii ko bett li ko bett tiital ko ñu ne ko xanaa tiital nañ la mu leen waaw waaw ñu ne ko ah nga saxee dara nee na bi ñu ko waxee loolu ah nii de kon duñ ma def jaar nee na ñu ne ko waaw loolu ci am bakkan mu leen ah baax Omar du ñu ko baax ñu ne ko Ousmane du ñu ko baax ñu ne ko looy wax ci njëriñ xilaafa mu jëntam mu ne ko baax ñu ne ko looy wax ci alal mu ne ko baax kàgg leen ginnaaw ko ñu ne ko yow ku bon su bàmme rek ngay toog daa koy jël tànk mu leen ma dem ma dara wax ma lënu lu baax te kii doom saxaaba ñu takk ko àndal moom fekk ñu ngi àndal soxnaam lu ëmb àndal ñetti jigéen ñuy dox ak moom ñu dox ci yoon kenn romb benn tàllarma bu war mu jël ko daal koy seet kenn ñu lépp dañuy seet tàllar bi ci amu ci digal borom tàllar parce que dañu romb benn tool tàllar am tàllar bu ko jël ko seet ko mu ni ko yow da ngay yegg tàllar ma di te amoo ci ndigal ko woon tàllar ba ren tool ci jëndoo ko rek bu daal di ko sàmm yàpp ha Abdoulaye bu ñu gisee loolu mu ne ah ñoo xam ni dañuy jéem a am wax fegu ba ci tàllar ma kon waxuma la sama der kon man léegi maa ngi jàpp mais fi ñu mujjee moom dañ koo tëral jékki-jékki daal di koy tëral mu loolu def ni ñu daal di nekk xaaral yow ñu foofu ngeen ñu foofu daal di dugg ci soxnaam mun ngeen man jigéen laa def ma dara dama nekk jigéen bu wér laa ñu daal di koy tëral xool ci biir ba ci dugg rey loolu def yow ñu ci loolu ñett jigéen yi ànd loolu ñu daal di koy ñu daal di leen di ñoom ñoom loolu tax bi ñu tegee loolu ci laa ñu dans ses pas man ñoo waa mais rey leen rey bu métti métti te yéen a waxoon nañu ñaari kuréel ci julli ni dañu ni dëngoo ñaari kuréel yu mag diggante boobu rek dañu am beneen kuréel bu taw bu jublu nag kuréel bay teexal moom moo jegal gën a jege dëkk ñoom bi ak ñu àll yan ak ali nekkee diggante boobu ci lañu jublu nag beer seen mbir ali teexal ñoom rey leen rek métti te mooy kuréel boobu yàlla bi insa allah sallam doon wax kon ñoom dañu jaamoo yàlla rey rey julli boo tax nga gis deret bi bu bàyyi tour léegi ci kaw suuf te boo xoolee deret bi bi ñeneen la ñu tour xoolal lu nekk nii li ci bari ci dëkk yi tour deret yaa ngi tour muy dëkk bi deret yaa ngi tour rek parce que kuréel yi ñu ngi ci biir yore seen doole yore seen réseau am ñu leen di jàppale sax ci noonu l'islam yi parce que ngir faagal l'islam ak ngasaxal l'islam ñoom dañ leen di jàppale ñu tiim seen bopp di leen rey bokk na ci seen i melokaan mooy ñoom duñu àndal benn njiit ngeen toog rek njiit bu defee benn njuumte wala benn bàkkaar génn leen toog moo xam ci wax wala ci pas-pas wala ñu jàdd seen jaas te boo leen fekk duñu dund ci biir nit ñi dañu jaar loo tax àll bi rek dañaa nekk bu njëkk ba léegi ci desee leen nekk ñaari ñoo benn bi mooy dañu tàmbalee koo ay kuréel yi kuréel yu bari la kuréel day ànd ba ci yàgg rek ñu am wuti bu am seen biir rek ñu daal di tàmbalee koo ñoo ñu sos seen benn benn kuréel di jàppante di reyante di lay bërante seen biir loolu dem na ba seen kuréel borom xam-xam yoo xam ni ci jamono yu njëkk yi eggoon na ba ëppoon na vingt vingt kuréel am ñu ko yeggale vingt deux kuréel te day loolu te loolu mën a ñëw ba ñu génn ci diine te ñu bëri yàgg ko mën a mel islam yi dama yam ko sam mina bam yëpp seen melokaan mucc ñi mujjee mooy ñoom boo leen fekk du ñu jéem a ñu
julit ni faaw am lo xani mom lañu wuté julit ni am lu yam mom lañu raggé raggé ko ci julit ni ci ay xéer eslogan wala ay xéer ay xéer garo ha ko xani mom lañu wuté julit ni bu jëg ci jamono yalla nabi sallallahu alayhi wasallam ko xam yalla nabi sallallahu alayhi wasallam ñu ko maal seedene bi yalla taw ko ko xam yalla nabi sallallahu alayhi wasallam sara sahabi bi ko degge dañu wax ni delu rek dafa delu bo tax sey jamono jamono joy da yaa def ba jamono ali radhiyallahu anhu da yaa def dal dañu ci wax wax na ko dene sima mu tahlil sen garo kan bokk na ci moy dañu delu ci jamono joy ya ko ni delu da ba dede wa ni jox sen garo kan na ni jëm jëm non lañu def ngir rek dekk aduna ak baye aduna baye ko waré non ci ak balé nguro do adami ak ay mala do yoni mo dañu xamé ci seen biir ñoo ah néna bo gisé bëgg jël xalé tak da ko tout ba no da di neeru ci parce que dañu jaar jaar rek lu tax jaar jaar sal non djébu la di gën wa ak non lañ ko mu daal nek ku gatt kon seen barka bok légui dañu dañu wuté gëri té war na yéré ko ko yéré yéré ni jël ay ñu yo xam mo ñu sopp waxale seen giit bi nga xam mo dañu wax légui moy xalé bi ñu ñëpp légui waxale ñu ñu lay sopp kaal ñu yéré ñu té sawar bi jëk ya ko ñom xébi ba ak ñene rek ñay ñu fopal ñu wone giit yi nga sopp na ñu étage na bi ñu ñu lay sopp ñu lay sopp dara ñu ñu lay sopp ci ba légui ni dara ko ñu lay amé par yoyu li ñu doon islam am bénn non ci non islam bo xamni doon islam lu mu jaar islam am bénn non ci non islam bo xamni jaar islam bo tax ñi tejé rek moy di digal jël yépp ci ñu morom yépp ñu déllu wa jaar seen diiné waté jaar ko ci mam yi yi nga xamni moy borom xam ni bi jaar ci diiné jégal mam yi ba paré andak dal nona tamit bañu demé xalat ci diiné bi bañu demé xalat ci diiné bi ndax diiné bi diiné saxam la diiné yi tofal la bañu yaakar ci xam yépp koy sort yaakar yaakar ñu xel ci tum suuf du benn yoon rek nak xey yaa ay ali ak ay siyé siyé ay doomi moyen ñoko ñoko taxaw taxawal bo ba état bi yexi ci am manam ci fi ñu toll ni manam état yaakar yaakar yegg ci am tool bo ngey xey ngey tay xewal tek da koy sopp wala ñepp de bo ba ala ala sa bop nona ñu paal ñu bari jaar islam jaar ñu nit wala ñi di gën ci ñepp di delu wa ci tan delu wa ci dal ak jaar ko kaw jaar ko ci borom kaw tan am tak te nit ak mul am tak te nit ak am gis gis bu sori ak te and ak yaatu am tolérance ci bari bari ndax jawlé ñu toll mom moko laal am ngir mané ci doom baal lu baax nga am du gën lé am ci yeen mané kon ñi koy digël boole jëli bu ñaar yaa rek mu gindi boole ñu xam ni ñi ngi ci xalaat ci yaa rek gindi leen indé waat leen ci jaar ak islam ak iman ak sa non ci wi ñaar yaa la ar bu ñu ci boole fitna ak boole ay bu digé ci bitti boole digé ci wiir ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار